jërë ngeen jëfati mbokk yi ñi ngi rafetlu sunu ànd ak yéen seen mbokk Talla Diakhaté Khelcom moo nekk ci kàddu gi tey nag ñi ngi fii ci Khelcom ak site internet bii di Khelcom production vraiment ñu ñëw fi nag di fi ziar ñi ngi fii ci Khelcom nag daara ji ni wax Jësbu muy daara ji nga xam ne bokk na ci daara yu yees yi nga xam ni Serigne Cheikh Mbacke xalifab Serigne Salif Mbacke moom moo ko fi taxawal sëñ Cheikh nag ñi ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ci barkeb Serigne Salif Mbacke xam ngeen ni ziar boobu dongay tërbiye doon amal at mu jot ren ji tamit xam ngeen ni tey jële ziar boobu dongo yi nag jóge ci ay barab yu fasantikoo mboolem dongo bu yoru ci atu Serigne Salif Mbacke rek ñëw nga ànd ak sa njaboot ànd ak say soppe ñu daje fi fas yéene jël adde yu am solo yooyu jébbal ko Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne moom mooy xalifa Serigne Salif Mbacke ziar bi nag ren li ci yees bokk na ci fekk Serigne Cheikh fii ci Khelcom xam nga dañ ko daan fekk rek Touba daal koy ziare dem ci njaboot gi ziar leen waaye ren nag dañ koo fekk fii ci Khelcom tey ñu ngi fii ci Khelcom buñ fi bàyyi ko war a dem nag ci njaboot gi nga xam ni mooy njabootuk Serigne Salif Mbacke gi ñëpp rek ziar leen bu baax a baax waaw bu ko defee rek kon daal ñu ngi fii ci Khelcom ziar bi tey lay doon ak suba di samedi ak dimanche buñ fi bàyyi ko tey jii ña ngay jëm foofee ca Touba dem ci njaboot gi ziare ñëpp gën a fàttali ko Serigne Salif Mbacke waaye ñaanal leen suñu borom yàggal leen fi ci barke Serigne Salif Mbacke kon nag ñun ak waa Khelcom production ñëw fii ci Khelcom lépp lu fi rusé ci xibaar rek daañu leen ko dëgtal muy site bi amul loraange te bari njariñ buur bépp site internet seen mbokk Talla Diakhaté Khelcom moo nekk ci kàddu gi mbokk yi jaa ngeen jëf jërë ngeen jëfati mbokk yi ñi ngi rafetlu sunu ànd ak yéen seen mbokk Talla Diakhaté Khelcom fii ci Khelcom ànd ak nag site internet bi di Khelcom production ñi ngi toog ak sunu jëwriñ Serigne Moustapha Guèye yaakaar naa image bi bu ngeen jàkkaarloo ak moom rek da ngeen ko ràññee trop ci yu mel nii ñu bëggoon koo laaj rek ci liggéey bi ndax moom day suñu jëwriñ joo xam ne fu ñu ko fekk rek faaw ñu dégg ko micro naam bu fekkee sax léeg-léeg muy laqatu ko bari waaye du tee rek ñu wër ko ba gis ko sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay bu baax sëñ Mortalla. mu mel ni tey ji la ziar bi daa ngeen fekk sëñ Cheikh Touba tey ji nag li yees mooy ñu fekk ko Khelcom daara Jësbu lan nga mën a wax ci ziar bi. xanaa sant ci yàlla bu baax ndax nit su fekkee ne daf daa nekk ci am mbir ca mbir ma doon mbir mu jafe ñu dem tey ba toog fii ñu toog dañ xam ni ba ñu fiy toor ak ñëw àll la woon boo xam ne nii ñun ñi nga xam ne dañ doon nattu tool yi booba ay bant la ñuy takk ci ay sagar ngir mën a gisante tey jii ñu dox ba fii sëriñ bi def ko nii mu ko def loolu daal suñ Talla ak sant ak xol bu sedd bu yi lañ ci am tey jii. mu mel ni fi mu toll ziar bi ñaari fan la daan doon ndax da ngeen daan dikk ci sëñ Cheikh ba pare dem ci njaboot gi ren programme bi nan la. waaw noonu ñu ko daan defee rek ni lañ koy dara soppikuwu ci suñu siyaaree sëriñ bi ba noppi incha allah buñ fi jógee dañuy siyaare ji sëriñ Bassirou mu ngi ci yoon bi. njurul la ñuy daa jaar buñ jógee njurul it bu fekkee ne guddi gi xawut a sori lool dañuy jaar ci sëriñ Moussa moom sëriñ Saliou. moom mi ngi Touba moom. bu ko defee suñu fa jógee nag dañuy dem dallu ji ba ci dibéer ji suba ci dibéer gi nag dañuy dem ci sëriñ Jéli moom sëriñ Saliou ay côté 9h 10h. buñ fa jógee nag sëriñ Moutara dafa génn ñu ngi koy yëglu ba xam ñëw na am de bu fekkee ñëwul dañuy àgg ca daara kër ga rek bu ko defee ñu siyaare jébbale addee ji. noonu lañ ko fas yéene dox. jërëjëf sëriñ Moustapha kon amul lu ci soppeeku ci programme bi dañ daan gis sax bu nu siyaaree ba ngoon ñu dem sa kër xéwal def yëf si la kon xam naa ren programme bu mën naa soppeeku ndax dikk gi Khelcom. waaw xam naa dana soppeeku ndax sëriñ bi dafa wax ne am na yoo xam ne fii la koy fàggul boppam. moo tax ñu ni foofee nañ bàyyi toggal mbooloo mi reer foofa. bu ko defee buñ toogee fi ba xéwlu ba noppi rek ba mën a jaar njuru buñ fa jógee dem ci sëñ Moustapha mbooloo mépp àgg nag sama kër bu ko defee ñu àgg fa xéewal liñ ciy dolli nag mooy seere goo xam ne ñu ngi koy sant sëriñ bi bu baax a baax ndax jumtukaay yi ngeen am kenn yaakaaru na daña dem ba egsi ci dongo yi di ko am kon nag la sëriñ bi waxoon ni fépp fu seen bët tegu na ngeen jàpp ne seenu tànk dana ca tegu kon lii day mel ni dana feeñ ndax wax dëgg yàlla sëriñ bii waxal na ma boppam ne ma sant na yàlla bu baax sant sëriñ bi la tax mu de ko def di dama ko seere looy daf ni dafa mel ne ñi nga xam ne ñoo jubbu ci sëriñ bi ca gën a mën ne ñu gën a takk seen digg ca joxe addi yaag nangu koo kii nee na ginnaaw sëñ bi la ñuy door a gane àddina moo tax mu xam ne liggéeyu sëriñ bi daal kenn nattalul ak nangoom sëriñ si xam moo ma waxal boppam loolu waaye it ñu delluwaat nag arrière sunu xel ci ginnaaw
sëriñ Mbàkke Ñang mi fi doonoon jëwriñ sun borom yàlla na dolli yërmande ca moom dafa mas a laaj sëñ bi kaddu gu xaw gu yéeme dane ko fi mu ne day nii ñuy sante ak lii nga ñu defal daal dafa kawe suñ jot sëriñ bi ni ko moonte day gisagu leen dara ci liy ñëw fii ngeen toll day fi war ngeen a gën a yëg ab kawe ci seen bët ci liy gën a ñëw daal ne am na leneen loo xam ne da ngeen dem ba yëgal ko seen bopp mu fekk loolu nag maa ngi ñaan mu fekk leen fi loola nag kon sëñ Talla sant nañ bu baax a baax ndax bërëb bii fii ñu toog day maa ngi seetlu borna boo demee ci kanam tuuti am na borna bu fi sëriñ bi defoon boo xam ne dafa jàppoon a def daara waaw am na ci daaru Sakkoor ge maa góor a jël sëriñ bi booloon ñu di ko xool kon nag bu sëñ bi demee ba kiyal boppam def ko ay daara ca laaju ci sax ñooñ ba xam sëñ bi naroon naa defi daara fii am déet kon dañuy xam ni kat suñu sang ba sëriñ Saliou lam naaroon lépp sëñ bi mi ngi ci kon nag yàlla na nu àggaleel te nangul nu te defal nu ay ngërëm barke sëriñ Saliou jërëjëf jëwriñ yàlla nga fi yàgg téwér jërëjëf sëñ Talla jërëjëf jërë ngeen jëfati mbokk yi ñi ngi rafetlu sunu ànd ak yéen seen mbokk Talla Diakhaté Xelkom fii ci Xelkom daaray Jësbu ñu nekk fekk nag Xelkom production war fee amal ay reportage yu am solo xam ngeen tey jële ziar bi donge tërbiye di amal ci Serigne Cheikh xalifa Serigne Saliou Mbacké li yees nag mooy ren ñu fekk ko fii ci Xelkom daara Jësbu ñu taxaw ak nag sunu jëwrin di koo xam ni liggéeyal Serigne bi moom amul fu mu ci tàmbaleek fu mu ci yem muy Serigne Afé Thiombane di koo xam ni képp kuy seetaan Touba TV rek da nga ko ràññee ak yenn barab yi nga xam dañ fa faral di nemmeeku ku tedd ki jëwrin maa ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay fay jëwrin maa ngi lay siyaare Serigne Talla Diakhaté sunu xarit sunu rakk sunu soppe yàlla doon la jàmm ak mboolem Xelkom production ci liggéey bi ngay liggéey tubaarkàlla. jërëjëf jëwrin mu mel ni sëñ bi ñu ngi ko daan fekk Touba sëñ Cheikh ren nag ñu fekk fii ci Xelkom jàngat ban nga ciy def. waaw xanaa di jàngatub sant rek ndax xam nga Serigne Cheikh yàlla def na am na at moo xam ne ñi ngi ko fekk Daaru Sakkoor mooy bërëbu sant waaye tey fii ñu ko fekk dafa am fu mu ñu yóbbu ndax dañ ko daan fekk Touba waaye bu ñëwee ba Touba Xelkom suñu xel day delluwaat Touba. waaye ñu ci jëm mel ni ku jëm Daaru Salaam daara ju bees ji nga xam ne nii bi ñu ko ubbeeg léegi yàggul ndax daaw defe naa lañ sanc muy Jësbul Xulóob bokk ci daaraam yi nga xamante ni gannaaw daaray Daaru Sakkoor ak daaray Daarul Muin ak daara ji nga xam ne mooy daara Jësbu te ñu ngi séentu sax daaray Muay bu ak Muxadimat ak yeneen yàlla na yàlla defal ko tawféex ba mu àggali loolu lépp te loolu lépp ñu fekk ko sëñ Talla Diakhaté loolu dañ ciy béeg ndax xam nga ki nga xam ne da nga ko daan fekk foo xam ne ñëpp dañ koy fekk te Serigne Touba daal di wax ne suufu Touba nit dana ñëw te du ko fekk li nga bëgg suufus dëkk bi defal la ko ñoom ñu mel ni ñu jël ci suufus Touba dem yóbbu ci yeneen i barab yoo xamante ni saa boo fa dikkee sa xel mépp Touba lay nekk la ngay sàkk Touba boo ñëwee fii sàkk ko fi am ko noonu ndax xam nga ne Serigne Cheikh yàlla dogal na bi ñuy bëgg tabaski rek la fi jógee dem waaye yàggul dara mu dellusiwaat ci daara ji te loolu lañ ko xamee ci daara yi daanaka fu mu dem itam ne jàng tuuti dana demaat ci yeneen daara te noonu na ko waajurum wa daan defee loolu nag dañuy delloo ci jëmm ji nga xam ne moom lañ fekk ci tey na ko waajuram doon nekkee muy arfan bi arfin ba tey noonu la koy defee ndax sëriñ bi altine talaata àllarba alxames ak ajjuma lépp ci daara yi la ko daan def moom nag da cee rax sax di continuer léeg-léeg ajjuma yi di ko fekk ci daara yi di saafonteeg ndaw ñi ak gan ñin fi indi ak xale yi ak seenum njàng mu xam-xam mi lépp jaral ko lu ne kon dong yi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara yi te bokkut ak daara yi ndax daara yi mu sos yëpp dong yi nga xam ne wàcc nañ amu ci yenn yoo xam ne nekk na ko ci daara yi ku mel ni yow mi tey daara yi nga xam ne moom ñoom nga nekkoon mooy daara Xelkom yi fukk ak juróom yi waaye li ci dolleeku fekk na ngeen yewi ko kon bu ngeen nekkoon ci daara di soxla lu mel ni ay saabu ak waxtu yi ngeen koy soxla muy nawet nga xam ne léeg-léeg nga sol mbubb ba nga xam ne dana am nu mu demee léeg-léeg nga bëgg a sangu loolu nag ñun ñi jaaroon ci daara ji xam ko xam ne danañ ko soxla ni ko dongee soxlaa ñu waajal loola di ko def ci jamonoy Serigne Saliou ba tey tàmbale ko jamonoy Serigne Saliou mu nangul li ko ba noppi dig ca lool jox ñu ci ab soññ loola ñu koy wëyal ba tey jii bu ñëwee ci daara ji yees yi fekk ko fi dong yi ñëw xam ne daara ji kat ñi fi ñëw ñëpp daanaka jaaruñu ci woon daara ji ndax daara ji daaw lañ ko sax comme ni ma waxee bu ndikkee danañ xam ne mbirum sëriñ bi lu mujj ñëw gën a rëy Cheikh Bamba ne sama mbir lu mujj ñëw gën a rëy mooy ëpp sama mbir kat moom amul fu yem loolu kan lay tekki kon daal ñun ak cant la ci lii ndax sëriñ bi fi mu yemoon sëñ bi da ko yokk bu dee ci mbay mi bu dee ci ay yére bu dee ci ay lu mu mën a doon rek sëñ bi yokkaat na ko ba ci hôpital bi yeesalaat na ko kon dañuy sant ci donga yëpp nag tàmbale ko ci yow mi nga xam ne yor nga média boo xam nga Serigne Saliou dafa doy waar sëñ Talla Serigne Saliou li tax mbiram yéeme tey ñi ma gis ñu nekk ci média Xelkom matin Xelkom production Xelkom TV Xelkom nangam groupe communication Xelkom xibaar yooyu yëpp ay dong la ñoo xam ne mësuñoo xalaat ne danañ yëngu ci média kon bu ñu demee tey ba Serigne Saliou dafa mel ni Serigne Saliou lu mu bëgg suñu borom da koy sàkkal ku ko man ndax ñun dafa mel ni bëggul sax ñu jéggaandi
di abbu mbaa ñuy luyee dafa bëgg ñu moomal suñu bopp ba tax na tey li nekk ci ay média tey ci jëmmi tudd Xelcom nangam te lépp di yarub Serigne Saliou ñu mën ko lool nag man ko ci wàllu maanaam niñ koy comme production bi nga xam ne moom ngeen def li ngeen di produire benn ak wàllu montage yi nga xam ne doo am benn tâche ak it la ngeen war a def ak ni ngeen koy dugale ak waxtu yi nga xam ne ci ngeen soxla lu nu wax indi montage boo xam ne day dëppoo ak loola waaw loolu nekk liggéey yu rafet yoo xam ne da nga ko daan jàng da ngay dem jàng journaliste pour xam ko Serigne Saliou def na loolu lépp ci daram imam da nga ko gis ab baykat jàngalekat muy ab ustaas wala mu nekk muallim lu mu comme la nga tuddee nekk koo xamante ni maanaam ci média la nekk nga xam ne boo gisee xam ne kii média lay yëngu te wóor na ni moo mën na ko dàq sax ñi nga xam ne ñoo yar nekk ci wàllu média yi ba noppi xam-xam beeg lëfine bi ak yar bi ak teggin yi ku ñuy laaj ku ne xam nañ koy laajee ci ay teggin te duñ gotti kenn danaa lay dégg léeg-léeg nga wax ju rafet wax joo xamante ne nañuy defee nii ak nangam te loolu bëriwul sax ci xeetu YouTube yi ñu koy def te loola indi nga ko ci biir te yow produit Serigne Saliou nga kon loola li muy tekki mooy li Serigne Saliou defoon ci yow yaa ngi koy delloowaat ci askan wi kon ñi ngi lay sant Serigne Talla di santaat Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ak mboolem ñi nga xam ne nag ñoo seq liggéey bi yàlla na yàlla boole leen defal jàmm doon leen sutur fu waay mën a jóge rek lii daal yàlla na ko def ay at yu bari te yàgg fi fekk Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ci barkeb Serigne Saliou Mbacké mu tedd mi jërë ngeen jëf mbokk yi nii seetaan Xelcom production kii nag moom day sama jëwriñ di sama xarit di sama roykaay ci lépp lu jëm ci wàllu communication muy nit ku baax ku laabir ku oyof tooy koo xam ni xale bu ndaw mën na koo yendal fi ñu toll fii nii tey bi ñu ko daaroon am rek daanaka nuyoo yi ku nekk rek lëngoog moom loolu nag moom moo ko ji mbokk taalibe yi ba tax nag ñoom cofeel ci moom cofeel goo xam ni suñu borom rek lañ koy seeral kon daal ñi ngi lay ñaanal suñu borom bi bind adduxaani astajib lakum ñi ngi ñaan mu defal la wér ak guddi fan ci barkeb Serigne Saliou Mbacké Talla Diakhaté Xelcom ak Serigne Afia Thiombane fii ci Xelcom production mbokk yi jaa ngeen jëf jërë ngeen jëfati mbokk yi ba tey ñi ngi toog ak sunu jëwriñ Serigne Moutsi di koo xam ne saa boo tuddee daal di ndindi rek xel yi dem ci moom waaye boo tuddee ndookaat xel yi dem ci moom muy jëmm joo xam ni dama naan mooy jëmm ji amul loraange te bari njariñ macha allah ñu ngi koy ñaan mu yàgg fi loolu te wér jëwriñ ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam waaw sëñ Talla ñu ngi lay siyaar lu bari yow itam comme ni nga ko sàkkoo ci ñun rek ñu jot li fi kaddu yoo xam ne kaddu yu soññi lay doon ak itam mbir mi nu mu demee mooy lépp sëriñ bi rek a tax. te it fekk gi ñu fekk fii sëñ Seex ci daaraam ji di Jazbul Xulóob du hasard ndax fekk naa ko fi fan yi ci gannaaw ndax yëg naa ne bi ñu waaj a tabaski fi la ko fekk bi ñu tabaski ba noppi mu dellusiwaat benn bis may xalaat bu yàgg sama xel dem ci ne man de mas na maa jógee Touba Xelcom dem Touba bi ma yeggee sëñ bi dama laaj ne ma yoon yooyu ñu fay def muy xam nga dafa bëggoon a def Xelcom ab corniche tali bi wër ko ci wàllu gu nekk mu dugal ay yoon ci biir mu xamal na ne ma yoon yooyu ma fay def lu day su noppee ak néeg yi nga xam ne moom laa fa sant Béthio mu defal ma ko ci daara yow su noppee la ci ëpp ci sama nekk foofa lay doon Xelcom lay doon kon tey bu fekkee ne sëñ Cheikh def na nii Xelcom mu mel ni néeg yooyu mu doon wax léegi ay kër la ko def ba noppi féeti si fi kon bañ jógee di ko fekk si dañuy jàpp ne sëñ Saliou la ñu fekk si te it fekk gi fi ñëw gi ñu fi ñëwee te am na daal muy firndeel ndax yëg naa ne sëñ bi am na ci mbokki taalib yi daara ju mas a dem ñu di ko laaj ne ko ngërëm ku ko am noo koy xamee sëñ bi ne dañ ko doon laaj mbiram ngërëm mu ne ngërëm de ay leer la yoo xamante ni ku mu nekk ci moom da nga ko xamal sa bopp waaye nag bokk na ci li koy màndargaal fa nga nekkoon ak la nga nekkoon ba am ngërëm waxtu wu nekk nga di ko gën di bëgg rek kon nag buñ fi nekkee bu mel ni ànd nañu sëñ bi diir bu toll li ñu ànd ak moom yàlla dogal mu làq suñuy bët saa bu ñu xëyee di gën di bëgg barab bi ba mu jaral ni ñu di jóg di wut suñuy àdd yi di ko dajal di ko fi indi loolu day firndeel ne ngërëmal sëñ bi ñun ñëpp am nañ ko waaye xanaa kon ñu gën di góorgóorlu rek te ñaanal sëriñ Seex yàlla yàggal ko fi suñu kanam lool moo ki rakkam ak magam te doole ñu tawfeex liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal sëriñ bi yàlla defal ñu ci tawfeex ñu ànd ko ñoom ba mu eggale ko fu kawe suñu jot nga lay sant baax sëñ Talla jërëjëf sëñ Modou ñu ngi lay jaajëfal bu baax jërë ngeen jëfati mbokk yi ñi ngi rafetlu sunu ànd ak yéen seen mbokk Talla Diakhaté Xelcom fii ci Xelcom daaray Jazbu xam ngeen ni ziar bi mbokk yi dongay tërbiye yi di amal ci njiitu sëriñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne moom moo jiite Majmahun Nurayni tey jii la xam naa li ci yees nag ren bokk na ci fekk sëriñ bi fii ci Xelcom daaray Jazbu ñu taxaw ak nag sunu xarit di vraiment sunu jëwriñ sax laay wax di borom Pastef sëñ Cheikh Mbacké Kane sëñ Cheikh ñu ngi lay nuyu. lay delloo ziar baax a baax sëñ Talla di ziar ak di nuyu mbokk taalibe ak mbokk julli yi nga xam ne ñoo ñuy teewlu fii ci Xelcom daaray Jazbu nga xam ni daara la ju yees yoo xam ne sëriñ bi daf koo sanc
ñu bëgg loolu ci fekk ñu ko fekk fi tey jii di bëggit ci yow introsé bi nga ñuy introsé di wax it sa passif ak sa taxawaay ci kër gi ci wàllu jàllale xibaar yi nga xam ni ñu gën a wekk kër gi la ñu koy gën a aar di ko gën a yaatal ci àdduna bi yëpp. jërëjëf sëñ Cheikh ku tudd bis bi tey ziar bi rek da nga tudd saabu yi nga xam ne at mu jot bu jamono tolloo fii rek ak nawet bi ñu indi ko fàggul ko mboolem mbokk taalib yi nga xam ne ñoo bokkoon nekk fii wala sax ginnaaw bu ñu fi jógee liñ fi ñëw jàngat ban nga ñuy defal ci loolu. jàngat bi gëm naa ni dana gën a xóot mooy lu mel ni saabu yi quantité bi ak qualité bi mën nañu wax ne am na solo amul solo mais geste bi ku nekkoon ci barab doon fi wut yàlla doon fi tarbiwu gis ni bi nga fiy nekk am na loo soxla woon te mënuloo ko woon sa bopp wala sëriñ bi daan na la ko indil waaye gis nga ni bi nga génnee di la suñ borom di wërsëgalee mu tuuti wala mu bari nga ne naa ko teg fenn pour suñ àggee ci benn waxtu ma jël ko delloowaat ko sama rek ya fa nekk loolu symbole la boo xam ni àdduna bi yëpp jàpp naa ne war nañ cee mën a jàng ndax nit amul rek lu dul li nga xam ni moom la ko suñ borom defal amul it li nga xam ni ki mu yaakaar ni tane na ko ci lu baax ak jiitu na ko ci bi mu ci duggee la mu ko joxañ ak fa mu ko yóbbu rek mu jéem a jëfandikoo lu baax loolu ngir wàllu ko ay nit ngir wàllu ko askan wi nga xam ne fi lañ dëkk mooy kon saabu yi geste la boo xam ni àdduna bi yëpp mën nañ cee jàngate waaye it symbole la boo xam ni nit ki koy def it am na benn jeexital bu muy def ci moom ak bu koy def it dina am benn mbégte moo xam ne dina koy def ci moom ndax lu mu soxla woon la daan ko yittewoo tey bu demee ba gis ni moom moo koy mënal boppam ba di ko indiwaat ci daara ji loolu tawfeex lay doon ci moom. mu mel ni xam naa li ci yees mooy fekk gi daan fekk Serigne Cheikh Touba ren nag ñu fekk ko Xelcom Jës bu loolu di ak yokkute gu am solo jàngat ban nga ciy def. jàngat mooy par exemple njëkk a jàngat daara ji ñu ko fekk mooy bi fi Serigne bii jóge Xelcom kenn ku ne xam na ni fukki daara la woon ak juróom tey lu mu gàtt gàtt moo ngi ci fukki daara ak juróom-ñett su ma juumul kon yokk googu rek. ci la ñuy njëkke ñu tuddee ko jës bu kenn ku ne xam na li muy tekki benn bi stop mooy ñu nit buñ ñëwaatee fii xam ne fii lañ nekkoon tey nga gis tey sa melokaan wi ni nga mel li nga am li ngay góorgóorlu li ngay jéem lan moo la ko may mooy barab bii fii lañ la toqee jàngal la fi jom jàngal la fi fulla jàngal la fi bañ jàngal la fi góorgóorlu nàmpatal fi sa xel ba loo jéem suñu borom dafa la fi tawfeex da ngay xamaat ni barab bii nii loo ko fonk rek doyul nga gisaat tout tànk yi ñu nekk fi di fi wut yàlla di fi wut li nga fi daan wut sa xel sori ci nga ne man kon lépp lu ma jàpp ni su ma ko defee dina gën a yéwénal nekku xale yi naa ko def lu mel ni saabu lu mel ni ñëw di leen wuutu ci liggéeyu Xelcom bi ngir seenum jàng mën a gaaw yooyu yëpp it ci am njàngat lay duggaat ci biir. ñu ngi lay jaajëfal baax vraiment di jaajëfal mboolem mbokk yi nii bàyyi xel lan mooy sa kàddu gu mujj. sant yàlla sant Serigne Saliou mi ñu defal tawféex ba ñu mën a gis lu mel nii mën cee jëf mën cee tàbbal suñu liggéey ndax ci la ñu nàmpatal ci la ubbi suñu xel ubbi suñu xol ba ñu mën a def loolu. sant it jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi jiital ci jëwriñ Sëñ Abdou Ndiaye ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal. jërë ngeen jëf mbokk yi doon bàyyi xel Xelcom production ñi ngi taxawoon ak Serigne Cheikh Mbacke Kane mu yëkkati kàddu yu am solo dégg ngeen point yi ñu ko laaj yëpp jàngat yu am solo yu xóot la ci def yoo xam ne xam naa temps bi sax moo xaw a xat waaye kon dana gën a yaatu waaye xam naa incha allah ñi ngi fi rek fii ngoon ba suba lépp lu fi ruuse ci ay xibaar rek jëm ci siyaar bi mbokk taalibe yi def ci njiitu Serigne Abdou Ndiaye daañu leen ko dégtal Xelcom production ak Talla Diatta Xelcom Serigne Cheikh Mbacke Kane jërë ngeen jëf